أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi soppi Ilaf TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi am mbégte ñëw ak yéen tey ci sunu ñetteelu waxtaan ci waxtaan yi nga xamee ne moom la ñuy def ci qasidatul burda ngir waajale ko gàmmu gi nga xamante ne moom la ñuy dëgmal ginnaaw bi ñu waxtaanee bi passé ci al wahda al fikriya al ula muy unité de pensée bi njëkk ci qasida bi ñu gisoon ne al imaamul Busiri dafa def li ñuy wax monologue maanaam mu mel ni dafa génne ci boppam beneen jëmm di wax ak moom ba mu seetloo ne jëmm jooju mu ngi joojoo yu metti daf ko laaj ñetti laaj ana lan moo waral jooy yi amin tadakuri jiranin bizi salamin mazajta dam'an jara min muqlatin bi dami am habbati riixu min tilqaa'i kaadimatin wa awmada albarqu fi zalmaai min idami mu daldi koy laaj ne ko ndax danga fàttaliku dëkkandoo ya ca Zi Salam moo tax ngay jooy walla boog mbaadu ngelaw li daa uppa jóge Kaazima dal ci yow fàttali la dëkkandoo ya ak soppe ba walla boog melxat daa jekki-jekki na tàyye ca dëkk bu ñuy wax Idam mu fàttali la dëkkandoo ya ak soppe ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko laajee question yooyu dafa seetlu ne ki muy waxal mu ngi jéem a nëbb li ne ci moom te mooy cofeelam ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di jéem a arrêté ay jooyam ngir kenn bañ a xam li ne ci moom moom nag al imaamul Busiri bëgg loolu dañ ci moom mu bàyyi li muy def mu bëgg ko wan ne ko du noonu nangul rek li am te mooy bëgg gu metti gu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nangu ko ndax li ngay def nii du solution daal di koy indil ay argument yu war a mën a tax nag mu nangu la réalité mu di ko wax ne fama li aynayka in qulta kfu fahamata wa ma li qalbika in qulta stafiq ya himmi ne ko waaye yow ana lan moo la dal ba si ñaari bët yi saa yoo jéemee arrêté rangoñ yi ciy génnam bu boobaa la jooy yi di gën a metti rangoñ yi gën a bari lu waral lool waa soxol bi ana lan moo tax saa su ne yaa ngi koy fëgg naan ko àndal ak sa sago muy gën a ñàkk sago ayahsabu sabbu anna alxubba munkatimun ma bayna munsajimin minhu wa mudtarimi mu naan ko waaw ndax aji sopp dafa foog ne cofeelam dana nangoo nëbbu ginnaaw bi nga xamee ne cofeel googu egg na ci jooyloo boromam est-ce que dana nangoo nëbbu ginnaaw bi nga xamante ne cofeelam egg na foo xamee ne feese na xolam ba mënatul toog benn place لولا الهوى لم تري
نوعا على طلل ولا أرقت لذكر الباني والعالمين naka nag xoolal wax ma li am ndax bu dul woon cofeel bi nga am nii kon doo taxaw ci gente yi maanaam dëkk yi nga xam ne kenn dëkkatu fa di joojoo yu metti yi bu dul woon cofeel moo nekk ci yow fàttaliku garab ya ak montagne ya nekk ci dëkku sa soppe ba du tax ngay joojoo yu metti yi waaw fa kayfa tunkiru hubban ba'dama shahidat bihi alayka udulu dam'i wassaqami waa naka ngay weddee cofeel bu nekk ci yow muy cofeel boo xamee ne sa rongoñ yi sa feebar bu metti bi moo koy seede mooy wane ne cofeel rekk nekk ci yow loolu noo koy weddee wa asbata alwajdu xattay abratin wa danan misla albahari ala xaddayka wal anami nan ngay wedde cofeel boo xamee ne bi njàqare bi nga am te dara waralu ko lu dul cofeel njàqare boobu mooy saxal dégg nga de ne yow cofeel rek moo ne ci yow ndax njàqare boobu tax na nga jooy ba sa ñaari bët yi fi rangoñ yi di jaar mu ngi def ay traces yoo xamee ne rëdd bu ci nekk couleur yi ñu ngi xonq yi ñu ngi mbox ndax sa rangoñ jaxasoo gi mu jaxasoog sa deret di génn loolu mu ngi marqué ci sa kanam ku la xool gis ko beneen bi mooy ràgg gi nga ràgg nii ci sa yaram dara waralu ko day feeñal mettitu xol bi nga xamante ne moom ngay dund kon ci unité bi ci waxda bi gis nañu ne al imaamul Busiri faxe na indi ay argument yu bari ngir rek ki muy waxal nangu ne moom li ko dal du dara lu dul mbëggeel ku metti incha allah ci waxtaan bi ñëw si la ñuy xam ndax ki muy waxal nangu na li mu koy wax wala déet wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu